mbok mi Moussa Dieng lañ koy wax di woté ngane alsan néna auto transport auto bo xamné day transport bo xam bagage mo xam ay ay doom yaadama mune ndax day genn azaka té ci day genn azaka naka la koy genné alhamdulillah auto buy liggéey ci walu transport jëmmé auto bi disuko asakal waye lay joggé ci auto ba bénéfice bi nga xamné mom lay am diko denc su démé ba mat asaka ta am ak ci loxom lolé lay asakal waye jëmmé lay daw di andi dara lolé kenn du asakal mo xam auto la mo xam lanen la néké nak no bitik bi ngay jaayé bitik bi bu doon ya ko tabax itam du tax ñu asakal bitik bi waye marchandise mo nekk ci biir lolé lañuy xool kër gi nga tabax luyé ko kenn du xool kër gi duñ ko xayma diko asakal waye location ba la ca génne su demee ba mat asaka loolu lañuy asakal wallahu ta'ala a'lam.